أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngi nuyu bokki jullit yi bokki talibe yi ñuy dégg sunu kàddu ak fuñ fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew di yëkkati sunu kàddu rek di waxtaane jëmm ju am solo jëmm ju mat a bàyyi xel mat a fàttaliku rawatina fii jamono toll muy Sëriñ Mbàkke Madina di doom ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak soxna Aminata Lo di kenn ci ñooñ réew mi bokk ci mag ñi ñu indi ko ci jataay bi di ko waxtaane jataay bi tudd kàddu mag ñi te wax mag ñi noonu dañ leen di war di waxtaane ndax danoo yor seen deret dëkke seenub gent yor seen ndono di dund ci seen barke di sagu ci seenub liggéey kon war nañ bu nu wéetee di leen ñaanal bu nu wéttali ko di leen waxtaane te waxtaane leen dana tax mag ñi fàttaliku dana tax itam ndaw ñi jànge ci jikko yu sell yi nga xamante ni moom la leen suñu borom defaloon ñu gànnaayoon ko fii di fi liggéey ak dundin wu sell wi nga xamante ni moom lañ dunde woon ci kaw suuf ba yàlla dogal seenu dig mat ñu dellu ci yërmande suñu borom tabaaraka wa taala moom nag buñ ko doon waxtaane dañuy wax ni diggante kokki ak ndaam foofu yi la bokk muy bokk gu am solo goo xamante ni mat nay waxtaane gi mooy bëgg ndaw ñi roy ko ndax yarub doom ñu ngi koy tàmbalee ci ba nga koy tànnal waajur wu jigéen foofa ngay tàmbalee yar ba waaye boo négee ba mu gane àdduna dana ci am jikko yoo xamante ni ñu deetoo ko ci mën a dindi ndax ndono lay doon deret lay ne moom nag Matar Ndumbe mi ngi sañc kokki te boo demee ci jasaw sakkurul atuuf Sëñ Tuubaa wax ni mooy sangub képp ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor jamono mi yim fii nekk Matar Ndumbe moom mooy maamam Matar Ndumbe nag buñ ko waxtaanee ci Sénégal kër diine yu bari dana dugg kilifa yu bare bari danañ dugg ndax lislaam yi Sénégal mënees su koo tudd te tuddoo ci Matar Ndumbe Matar Ndumbe moom yi nag moo jur ku ñuy wax Modou Fa Xujja moo jur Njaga Isa moo jur soxna Faati Isa Diop soxna Faati Isa mooy waajuru maam Cerno Birahim ndaamal daru Faati Isa moom itam moo jur soxna suñuy wax Aminta Mbàkke moo jur itam ku ñuy wax Fatimatu Bintu Aminta Mbàkke moom yi bokk ak maam Cerno wenn waajur moom lañ jox sëñ Daam Abdourahman Lo moo am ci soxna Faati Lo ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke moo am ci Seex Faati Lo ak sëriñ Abdou Khoudous doonoon na xalifa Mbàkke Kajoor mu amaat ca Aminta Lo ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha moo am fa soxna Mariamu muy taawub sëñ Modou ak sëriñ Mbàkke Madina moo am fa it ku ñuy wax Assulo ñu jox ko Cheikh Mouhamadal Fadel mu taawloo ci soxna Mbenn Fallu muy taawub sëñ Fallu Mareema sëñ Basiiru lañ ko jox am ci soxna Daba ak soxna Assu naka noonu itam am na kuy wax soxna Xariloo mooy waajur sëñ Abdou Xari mi waajuru sëñ Alaaji Abdou Xari bari min nañ ko ci kër gi Njaga Isa moom yi ñooy wax ba tey wala Faati Bintu mi bokk ak Aminta Mbàkke moom yi ndey ak baay moom lañ jox sëñ Mandumbe Xabbaan mu am ci sëñ Moodu Xabbaan waaye Njaga Isa moom yi may wax moo jur Xarimaam Jóob Xarimaam moo jur soxna Aminta Lo moo jur sëñ Mourou Sofa ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom Cheikhul Khadim Njaga Isa moom yi may wax itam moo jur Mareema moo jur sëñ Maxtaar Mareema
mu jur sëñ Madiba Silla naka noonu Njaga Isa moom yi may wax itam mu jur Ndaak mu jur Masamba Gàdd mu jur sëñ Mor Jàndam mu jur Soxna Loo Jóob yi waajuru sëriñ Mbàkke Soxna Loo ak Cheikh Abdou Fatah naka noonu itam Njaga Isa moom yi may wax mu jur Marema moo jur Penda Buya moo jur Binta Jaxate ak Marema Binta Jaxate moo jur Soxna Mbàkke Jaxate mu jur suñu Adi Touré bu Faas Marema bi Penda Buya di dem Fuuta da ko yóbbaale moom itam ba mu demee foofa Ibra Penda Buya moom moo ko jur Marema moo jur Naara Bira muy jur soxna Asuloo ñoom ci kër Sëñ Ndindi muy bokk yàlla barkeel. Njaga Isa moom itam moo jur Madu Maam Soxna Faal moo jur soxna Faati Madu Maam mi waajuru Sëriñ Basiiru ba tey Njaga Isa moom moo jur Mayib Balla moo jur Awa Balla Kumba Ñuul mu jur Sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke ak Sëñ Dëkk Ñang soxna Faati Mbàkke sëñ am sëtu Jaxate lañ koy dox mu am ci Seynabu Jaxate ñu delloo ko sëñ Suhaybu Mbàkke mu am ci sëñ Cheikh Sey naka noonu itam bokk gu barkeel la goo xamante ni nii fa tabaarakallaa ñooñu ci tudd ñëpp ñooy bokk sëñ Mbàkke Madina kon tànnal nañ ko ay bokk yu am solo bu dee ci wetu waajuram wu góor moom buñ ne sëñ Muusaa ni sëñ Tuubaa moom fardul alam la kenn du ko présenté moom kenn la koo xamante ne ni semmal na jamono ndax ku mel ni moom mosu fee ñëw dund na it dundin woo xamante ne ni kenn mosu koo dund histoire suñoo jàngal ku mel ne sëñ bi moo tax mu ne xustu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri dund naa dund goo xam deesu ko gis ci kaneen kon kenn la ci njabootu ko sëñ Tuubaa mu gane àdduna ci 1913 ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan yi Tuubaa al-Mahruusa bi mu matee dal jàngit ñu jaarale ko fi ñuy jaarale doomi soxna mooy fexe ba wattu téereb suñ borom bi mooy alquraanul karim xam itam ay farataam muy jàng li mu war a jàng ci xam-xam ñu tàggatal ko ci ay cëram ba mu làgge ci jaamu yàlla moo tax bu ma doon tënk rek damay wax ni la jaamu yàlla la bu nangu ak njaam ñëpp jaami yàlla lañ waaye daam ñu nangu am ñu gànt moom nag jaam bu nangu ak njaam la te dafa fés ci ak dundam ab jullit la itam bu rafetal ak njullitam taalibeeb Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko nit ku yéene ñëpp jàmm la ndax noonu la dudde loolu mooy tënk ak dundam abid la bu wér xam ni joxoñ bi suñ borom joxoñ ni wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu ca yoon woowa rek la teg tànkam nekkul ca peggu yoon wa taxawut ca bunt ba ci diggu yoon wala jaar loolu fés na leer na naññ ci kanamu àdduna moom sëñ Mbàkke Madina moom mooy doomi taaw Cheikh Modou Moustapha moom ndax moo doonoon taawu sëñ Modou Moustapha wala waaw moom am na mag sëriñ Cheikh ko mag waaye seenu magante ci ñaari ay bis la toll waaye ànd nañ àndin woo xamante ni jamono war na koy jàngaat ngir ni seenu àndin kër yëpp ko soxla lislaam yëpp ko soxla ndax moo ko sëriñ Cheikh ñoo defandoo lépp mosuñoo tàggoo benn yoon bu dil ni bii suñ borom ñëwee ak dogalam sëriñ Cheikh jiitu ji mu des fi foofu njaboot gi te loolu du ab tàggoo ndax tey ñoo nga bokkaat dina ci wetu seen waajur di Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo dalandoo alxuraan ci sëriñ Maxtaar Ale jàngandoo it xam-xam ci sëriñ Maxtaar Jeng Guyaar sëñ Moussa jële leen fa indi leen njaareem ci sëñ Mëddem mu yor leen fa ab diir Cheikh Mouhamadul Moustapha jële leen fa yóbbu leen gànnaar ci Ahmad Hassan moom yee ba mu koy delloosi da ko boole ak ay bayit yi seere wax sëñ Moussa ni ko santal yàlla suñ borom joxaat na la sa bopp jox la sa waajur ni ko sëñ Mbàkke Madina moom sa waajura sëñ Cheikh yow la ko yàlla faye
loolu mooy li mu xamante ni moom la sëñ Tuubaa newoon mooy jàngale jaamu yàlla ca loolu la sëñ Mbàkke Madina nekk boo nee sëñ Mbàkke Madina rek xelum ñëpp dem ci jaamu yàlla sëñ bi nag biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis mu sa nekk ci lenn lu dul jaamu yàlla moo tax seeblaat defaloon na ko seere ak sëriñ Fallilu ni bu sëñ Tuubaa ñëwaatoon moom du soppi ab jataayam ci aw tooginam ci ni mu jaamoo yàlla mënutu caa def lu raw lam ci doon def bi mu leen gisut loolu moo tax mu ne ko suñ borom jox na la sa waajur jox na la sa bopp ñu gis ni itam ni ci ànd goog yi nga xamante ni moom lañu leen yàlla boole ak taxawu boobu yi mu leen taxaw loola joxoñub sëñ Tuubaa la ndax sëñ Tuubaa dafa doon wax mag ñi ni leen na ngeen doon seeni waajur te bañ a doon seeni waajur doon ak doon nag da bokkut sëñ bi ni leen xam ngeen loolu lu muy tekkee mag ñi bu sëñ bi wax ak ñoom te ñu bëgg ci xam-xam kenn du nangoo xam li muy wax ndax te fekk da booba day am masala mu leen bëgg a faram-fàcceel ba mu leer ci seen bopp sëñ bi ni leen daa am xaafisul xuraan bu ne ci benn dëkk mokkal alxuraan lool te rafet la ko bëgg ko lool itam waaye benn doom dongu la am bi mu demee ba màggat tegit gi mu ràbbul ak tegit mu tiim lalam mu dagg kaamilu alxuraan def ci saa yu xel mi nekkee ci alxuraan day yëkkati loxoom rek yëkkati kaamil bi jukki li muy jukki jàng bu pare tegaat ko fa ñi ko mujj xam dañu jàpp ni amul doom waaye ñi ko jëkk xam moom xam nañ ni am na doom benn doom la waaye doom ji mbërum làmb la yàlla dogalee góor gi faatu nag dëkk bi dajee ñu ne am na doom ñii ne amul doom ñu ne ankay am na doom ñu ni doom ji anamu ñu ne mbërum làmb la de ñu ni kon nañ ko wër ci arène yi wër dëkk bi ñu fekk ko ci benn mbappat mu summi ko bay bëgg a bëree ñu wax ko ni ko sa waajur daa génn àdduna bëggoon nga ñëw ci kër ga sëriñ bi nee na mu àndaat ak ñoom sol mbubbam daal di ñëw mais bi mu ñëwee ñu dij ko ca lal ba baayam daan toog sëriñ bi nee na doon na baayam ndax toog na ca lal ba baayam daan toog bu solee mbubbam mu jot ko bu solee dàllam mu jot ko waaye nee da doon fudd loxo ba dal ci kaamil ba tasaaroo mag ñi jël ko jox ko ni ko lijjanti ko ndax sa waajur ci daan jàng mais mënta fexe ba xam kayit wu ci ànd ak morom ja nee na kooko daa doon baayam waaye doonut baayam loolu la doon bañal njabootam gi ba tax ñu jaarale leen fi ñu leen jaarale ngeen xam responsabilité yi leen di xaar ci kanam ci sàmm ndonal Sëñ Tuubaa yi mu nekk ci ron waajuram woow yi di Cheikh Mouhamadul Moustapha moom it mu doon ab yarekat bu mën a yar ndax Sëñ Tuubaa ko yar mi ngi yaroo ci diggante maam Thierno Birahim ak sëñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ bi tàggatal ko boppam ba lim ci bëgg a def lépp mu daje ci moom. moom fekkante na fekk sëriñ Tuubaa ci ay jamonoom ci yar. waaw sëñ Mbàkke Madina fekkante na fekk sëñ bi ndax 1913 lañ gane àdduna 1927 la sëñ bi dem sëñ bi woolu na leen ab jataay moom mook ak sëñ Cheikh Mbàkke tariloo leen alxuraan moom sëriñ bi tariloo ko sóoratu sajda moom sëñ Mbàkke Madina sëriñ Cheikh sëriñ bi tariloo ko sóoratu luqmaan ba mu àggee ci aay ba wa isqaalu luqmaanu li ibnihi wa huwa ya'isu yaa bunayya laa tushrik billah sëriñ bi da leen koo baamtuloo baamu ko ay yoon ba mag ñi waroon sëriñ bi di ree ndax sëriñ bi ni mu insisté ci bayit woowu loolu itam dafa jeexital ci seenu dund ko gisee nii ñu dundee nga xamante ne dara ñoru leen lu dul suñu borom képp leen ñor ma ne su leen a séen ci beneen tool bu dul toolub yàlla loola jeexitalu yarub sëriñ bi la ndax kenn ku ne xam na diggante sëriñ bi ak boromam te sëriñ bi la ma waxoon rek wàcc al jamee maa yaxruju min sulbi lakka walil muxtaari da ban rabbi njabootuk sëriñ bi moom mënu ñoo génn diggante yàlla ak yonent bi foofu rek la leen sëriñ bi wutalu gétt yarekat bu mag boobu yi nag nga xam ne ni moo leen toq yar leen ni ko Sëñ Tuubaa yare woon rek noonu la leen yare te mooy fexe ba seenu wëndeelu doo am mooy da leen a impliqué ci leen ndax Sëñ Muusaa dafa daan wax ni wër di wuti xame ne ci luñ xam da koo gën a wër di wuti xame fenn fa ni nga fa ni coosu wut foofu gaayit ne ci luñ xam da koo gën a wér te nee na boo nekkee ca la nga war a nekk képp kuy ku baax su ko déggee dana la bëgg te dana la ci sant dana la ci gërëm ndax dangaa ne ci la nga war a nekk moo tax ci loolu rek lay noo
teel leen a xamale itam ni leen lépp loo xamante ne ni ab saay-saay mën na koo am ko du ngóora te ab saay-saay ngërëmal yàlla képp la mënta am waaye leneen lu mu mën di doon ab saay-saay mën na ko am teel leen a xamale itam ci ànd ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu jóge ci joxoñub suñu borom wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ñuy tuddoo diine sañu ñoo tàqali ko rawante na nag ay bokk yoo xam ne dañoo bokk ci deret bokk pas-pas bokk itam benn environnement bu ñuy dunde te sëñ Moussa loolu itam ñoroon ko lool muy boole ak njabootam ba tax na ñoom mosuñoo tàggoo ci dara lépp ñoo ko ànd di ko def lu dul ni bi ñu jàngee alxuraan jàng xam-xam sëñ Modou yar leen taf leen ci boppam xiirtal leen ni itam ndono lu rëy lii nga xamante ni moom la fi sëñ bi bàyyi daa wut suuf yabal leen ci ngir ñu futtiku liggéey te it da ko wax ak ñoom da leen a woo ñu ñëw mu ni leen kat li ma bëggoon ci téereb suñu borom bi am naa ko te mooy ngeen wattu ko li ma bëggoon itam ci seen xasaay di maam yi wàllu xam-xam loolu lépp jàppandi na léegi li ci des mooy dama bëgg ngeen futtiku dem ci àll ba liggéey loolu itam dafay xamal rek ni ab liggéey mënta ñàkk ci asgor liggéey mënta ñàkk ci asgor ci diine ji la bokk ndax dana tax nga mën a jekku sa diine dana tax itam nga mën a sàmm sa ngor dana mën a tax nga mën a am indépendance ci sa bopp rahmatullahi alayhi sëñ Mor Mbay Si da daan wax ni liggéey bi na la gënal sa bopp liggéey ci boppam nee na la gënal sa jëmm na la gënal sa sëriñ na la gënal sa ndey na la gënal sa baay na la gënal sa soxna na la sa gënal say doom ndax nee na ni nga def sa bopp ba ku la gis xeemeem la yàkkawliku la liggéey bee la ko may waaw nee na la nga séqab sab sëriñ ba mu sant la bokk fa jaarati mu ne ko jaaral ci diw sab taalibe liggéey bee la ko may la tax sa ndey ak sa baay toog ci barab di la sant ak ñaanal ndax toppatoo goo leen di toppatoo liggéey bee la ko may la tax sa soxna ak sa doom it waxtu wu ci ne ñu lay tiitaroo ak di la kañu liggéey bee la ko may moo tax mu teel leen a xiir ci ñu futtiku dem liggéey waaye itam nag ànd bi mu insisté ci lool ci bëgguñu ànd te yàlla tax mu waxoon leen ni dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax bi mu demee ba ci ak mujjëm mu wéet ak sëñ Cheikh wax ko ni ko àdduna soppiku la baaxoo te dana soppiku ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax danga ko man sëñ Mbàkke Madina ni ko dana sëñ Cheikh ni ko danaa ko man ci ëllëg sa mu gisee ak sëñ Mbàkke Madina ni ko day àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax danga ko man mu ni ko danaa ko man ginnaaw bi mu woowaat leen ñoom ñaar ni leen nag la ma doon kennoo ak yéen laa bëgg ñu wasoo ko àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax danga ko man mu ni ko danaa ko man mu ni ko day kenn ku nekk ci yéen de defal naa la loo xam ne mën ngaa bañ a seeti sa morom te du tee sa mbir di dox waaye bu ngeen ko defee day sagalu leen sëñ Tuubaa siggalu leen ma dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax dama bëgg ngeen ànd lu fi nekk nekkal fi ñëpp su ngeen séddali ko dana am ku xewut cëram te yàlla séddale noonu dama bëgg ngeen ànd wala léegi ku ca war a topp yàlla xam na ko ñu ànd bu rafet boo xamante ne nii la feeñ ca ànd ba mooy sëñ Cheikh bëggut àdduna sëñ Mbàkke Madina iñaanut ñaari jikko yooyu moom génn na ci ñoom ñu àndin wu yéeme woo xamante ne nii jamono soxla na ko muy àndub doylonte àndub wóolonte ànd ngir yàlla àndub yéenante jàmm àndub sagalante àndub ngir sàmm ndono yi sëñ Tuubaa lii nga xamante ni moom lañ fekk te muy ndono lu am solo loo xamante ni benn waajur musta bàyyil doomam lu ni amee solo lu ni mel ndax ñoom dafa mel ni ndono lu sëñ Touba jafe woon na lool ndax seen waajur moo jëkk a doonu sëñ Touba ñoom ñuy ay sët yi jëkk a doonu sëñ Touba ci wet googu ndax nan lañ ci doxe parce que booba seen baay mooy xalifa mais seen maam di sëriñ Touba moom rek la jamono yooyu moom la ñuy sagoo ndax dañ ko daan wër di ko sagoo wala ñu def ci loo xamee ni tey lan lañ ci doxal ci ndono loolu. ndono li du mbubb du ay kër du am koom bi xidmatil kitaabi wal xadiis yasbutu laa bi dahabin mawruusi ndonal sëñ Tuubaa li jàng la ak jàngale ak yar ak liggéey ak jaamu yàlla lii dong mooy ndono li leneen luñ mën a wax
ci ay xel ak xalaat rek lañ ko teg waaye ndono li Sëñ Tuubaa bàyyi moom mooy jàng ak jàngale ak yar ak liggéey ak jaamu yàlla lii moo doon ndono li ñoom ci loolu yi lañ saxoon mooy ay sëriñ daara lañu woon di jàngale yor ak njaboot fas leen yéene teg ci yoon waaye yoon woowee ñu doon teg njaboot gi dañ cay tegu ba pare yar bi gën a efficace ci yar mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni danga ni mel ba pare loolu moo doon sàmm ormay Sëñ Tuubaa yi fexe ba kenn du yeb sëñ bi di ko jaaree ci ñoom ndax ñoom biñ ne bëreet rek sëñ Moussa daf leen di yabal ci mag yi Sëñ Tuubaa yi ngir ñu leen di dolli ak a yab biñ demee ci sëñ Omar Mbàkke Gelongal sëñ Omar daf leen a wax ni leen da ngeen defar seen jëmm ba ko leen gis xeemeem leen parce que nit ki bu la xeemeemut mënoo fexe ba mu ànd ak yow da ngeen defar seen i dëkkuwaay ba ku fa ñëw naw leen nit bu la nawut mënoo fexe itam ba dugal ko ci sa mbir waaye na ngeen defar seen jikko ba ku leen miin deetu leen mën a bàyyi loolu yi la leen dëkkoon sëñ Dame Abdourahmane moom li waxoon sëñ Mbàkke Mbàkke dane ko mboolem maam yi nga am maa ci gën a yaafuus loola kon ab joxoñ la boo xamante ni nii da nga xamal rek ni waaw sëñ Dame ni mu meloon koo xam da nga xam ne ku ma xam sëñ Dame diggam ak sëñ Tuubaa ak kóolute gi sëñ bi amoon ci moom ak confiance bi ak taxawaay bi nga xamante ne ni taxawoon na ko nga xam ne sëñ Dame du yaafuus. melaw sëñ Mbàkke Madina ak alxuraan. melaw sëñ Mbàkke Madina nga xam ne sëñ Mbàkke Madina mooy alxuraan buñ ne melaw sëñ Mbàkke Madina mooy alxuraan nag boo ko bëggee xam da ngay dem ci xadd aflahal mu'minuuna la ca topp rek mooy sëñ Mbàkke Madina waaw loolu mooy jikkoom waaw buñ dee mu'minuuna rek buñ dee bind buñ la joxoon liste di la bind loo mu'minuuna faaw nga bind turu sëñ Mbàkke Madina la ca topp ci sooratu mu'minuuna nag loolu mooy jikkoy sëñ Mbàkke Madina nga xamante ne nii taxawoon na ak alxuraan taxawin woo xamante ne nii yéeme na ndax mel na ni méngale woon na ko ak dundam ba ko xam yoon wi te maîtriser ko buñ tuddee sëñ Mbàkke Madina faaw sa xel dem ci jaamu yàlla faaw sa xel dem ci alxuraan te loolu taxaw gu mu taxaw woon ak téere bi moo ko may te it amoon na ci mag ñu daan wax ni daan sëñ Mbàkke Madina bis bi set njàngu kamil waaye nee na ëpp na ko ndax saa yu noppee nekk ci farata rek mi ngi ci kamil waaw saa yu noppee nekk ci kamil moom amulu ko waxtu ko ci nekk foofu fekk mi ngi ci téere bi te yemu doon di jàng ci téere bi rek waaye da doon pratiquer li téere bi wax nga xam ne mën nañoo wax ni ci ay jikkoom mooy nit ku woyof la ndax barkeb Sëñ Tuubaa bi ak bokk kooku mu ci mbokk mosu koo dara jowoo déedéet mosu koo doxe mosu feeñ ci ak colom noonu yi nga xamante ni noonu la yàlla binde jëmmam ji fa tabaarakallah nit ku mën a muñ la itam ndax jaboot moom ku suñ borom def ko te nanguwoo muñ da nga am coono ndax li sëñ Fallu daan wax rek naan ñaar rek nu fi bàyyi xaj ak xajoo xaj seeni bon ak xajoo seeni bang-bang ndax nit ñi moom yàlla dogal na seeni melokaan yàlla mi leen bind sax daanaka tanewut kenn ci jaam ñi mooy day digle ñenn ñi def ñeneen ñi ci des gànt waaye taxul nag mu fobu yat teg ci wet ga te mënoon na ko jàdd mu wan la ko waaye suñ borom doxalewut noonu moom it roy na suñ borom ci loolu ci mën a muñal nit ñi melokaan yi nga xamante ne ni moom la leen suñ borom bind nit ku yaatu la yoon itam mooy dencalul woon dara nit ku yaatoo yaatu ku xajoo ñëpp amul kenn comme daan beddi ci xëy na kii bindam nii la mel wala kii xëy na daa woyof ci sayir wala kii moo gën a diis comme nit ñi nga xamante ni daanaka dañu am ay qualité nit ñoo xam ne moom la ñu bëgg a jaxasoo am ñoo xam ne dañ leen a bedd ci askan wi amu ci kenn koo xamante ni nii ku mu beddi la ci biir askan wi déedéet ñëpp la xajoo woon ñëpp la taxoon mooy nit ku yaatu la ko xajoo ñëpp nit ku tabee itam la woon ndax yàlla xam na ni musta am lu muy dencal ëllëg déedéet lu muy dencal mu kon loolu lu dikk rek mu dellawaat ko ci yàlla amuñu coffre-fort amuñu condamné bu ñuy denc amuñu luñ fi bàyyi ngir ëllëg te loolu doyloo guñ doyloo suñu borom moo def man loolu danaa ci am lu ma ci dund ndax yàlla dogal na bi ñuy gone muy nekk bayti léeg-léeg suba teel lañ ko daan foog boo xamante ni jamono ji moom heure bañ ko daan gis moom mën na koo gis kilifa gu mag moom waaw ndax moom suba teel daanaka bu jullee suba ba pare lu ca teg topp mu ubbi bunti te ci biir néeg bi mu fanaan lañ ko daan fekk léeg-léeg dañuy ñëw ñaan ko dara mu ne dana dikk ko fi ne xanaa ngeen toog rek boo ko defee noonu foofu ca wera ndaaw duñ fa jóg ba keroog nit di nuyoo ñu duggaat ci biir mu dox nu ñu dem te booba ay doomi taalibe bi lañ rek maanaam na ni kon yi buñ fi accepté wala nangam ak nangam waaye wax dëgg yàlla
lu am solo la. tabarkalla ku rafetalan jikkoom la. mbokk yi ñoo ngi leen di fàttali ñoo ngi ànd ak yéen ci kàddu mag ñi di waxtaanee kenn ci mag ñi muy Serigne Mbacke Madina moom sëñ Mourou Moustapha tawub Serigne Touba sët yi maase nag di am luñ ko taxawalal am nag conférence yu mag itam lu ñuy def ci bis yooyu ma bëggoon ñu ñëw ci tëje ko émission bi sët yi nan lañ ko taxawale ak kañ lay doon. waaw loolu itam mooy bis boobu yi nga xamante ne ni ci lañ koy fàttaliku te bis bi nga xamante ci la delloo ci yërmande suñu borom boobu itam yàlla dogal na keroog suñu borom ñëwee ko dogalam Sëñ Blaat la fekk mu doon xalifa Sëñ Tuubaa mook Sëñ Blaat nag duñ ñaar kenn lañ waaye Sëñ Blaat Sëñ Abdou Khadir la wax ni ko dama taxawee ko ni ko sëriñ mënuma koo tiim bañ demee ba ñëw itam dañu ko sëriñ day fii mu jóge bàyyiwu fi ku mu gën ku ko gën fii mu jóge bàyyiwu fi ku ko gën foofee mu jëmi doo fekk ku ko gën daane ko ñooñee muy fekki lañ doon bañ loolu la doon bañ ba fekki leen loolu seere la bis boobu yi nag mooy def bu ñëwaatee bokk yi njaboot gi woote bisub jàng alxuraan jàng xasida istixfar salaatu ala nabi togg ay ñam bernde jox ko jaami yàlla yi te ñaan yiw wa suñ borom jotale ko ci foofee mu tëdd ci barsaqul muhammadiya ak mboolem jullit yam fa bokkandool tëdd yëpp loolu nag dana tax buñ nee suba la sët yi taxawal ab bis conférence muy bisu boo xamante ne nii bisu dollente la ci wàllu xam-xam bisu fàttalante la ci responsabilité yi nga xam ne moom la leen mag ñi bàyyi ak noonu li nga xamante ni moom la leen bàyyee te wa maa alal xalaf illa an yasuna asara salaf li war ci ku wuutu du dara lu dul sàmm lim fi fekk loolee ñuy jéem a daje di waxtaan ba xam noonu lii nan lañ koy sàmmee. kañ lay doon. moom le 28 lay doon mooy buñ ne suba la màggal ga moom lay doon maam buñ màggalee màggalu Sëñ Blaat ba ci suba sa mooy bésub conférence ba la ñuy daje ci jataayub xam-xam jataay ba itam xam-xam ba thème bi mi ngi jëm ci wàllu mondialisation kenn ku ne xam na ni adduna bi fi mu toll ni benn pantere la lii xew lépp ñun ñëpp noo koy bokk di ko yëgandoo loolu am na ci lu baax ci ñun am na ci loo xam ni baaxut ci ñun loolu nag faaw ñu def benn alerte pour xamal nit ñi li ci baax ñu jawali ci la ca baaxut loolu suñu yoon bañ caane ndax dañoo kër gi wala pantere bi dañ ko bokk ak ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom diine bokkuñu ak ñoom culture te buñ sàgganee suñuy ndaw danañ leen roy te ndaw ñi waruñu leen a roy moo tax ñuy indi jataay actualité yooyu nga xamante ne ni jamono daf koo laaj ci leeral suñuy ndaw fan la ñuy teg seen tànk. fan moo koy waxtaane. Seexuna Abdul Wadud moom mooy def waxtaan wa bu ko defee bu ci suba saa nag di bisu màggal ga ñu yendoo jàng alxuraan jàng xasida ci njiital Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xamante ne nii mooy xalifab sëñ Mbacke Madina moom ak njaboot gi ak mboolem rakkam mooy sëñ Cheikh Bombali ak mboolem rakkam yëpp ak talibé yi moom itam ak ci ndigalul Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy xalifab sëñ Touba ak sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy jawriñu kër sëñ Moussa sëñ Cheikh li nga ci wax léegi rek nit la koo xam ne Daaru Xuddoos lañ koy defee ci kër gu mag gi woo fu jumaa ji waaye ak yëf faneen fu ko nit mën a defee te mënta ak si jabarab ba rek mooy daal yëg-yëg lañ bëgg am ci ni daal mag ñi ameel nañ leen borom ñaan waaw ndax lépp noonu ko defal ndax toujours damay wax ni fuñ fi summi ay dàll di fa booxante kañ fay booxante yoonum nekku ci ña ko liggéey ci armée lay tëdd ñooñu nag waree su leen a fàtte ci ñaan waxtu wu man di doon nag sàkkal ko bis xëy na daa mënta ñàkk waaye waxtu wu ne dañ leen war a delloo njukkal di leen ñaan. tabarakalla kon mbokk yi bis baa ngi noonu di bisu sëriñ Mbacke Madina tabarakalla ñu ko doon waxtaane ak sëriñ Ahmadou Ndiaye ñaanal yàlla sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Basirou mi ñu fekk ak sëriñ Cheikh Gaynde ak mbooleem njaboo sët yi nga xam ni ñoom ñoo jóg ni seen maam daal la mu nekk yoon njaboot sëriñ Mbacke Madina nag boo leen gisee sax ñoom ñëpp ndeysaan na seen maam meloon rek la ñuy xëntee ndaw pour mel ko ndax ko am maam ju mel noonu dafa jar damoo te it fa tur wa yegg jëmb ja yeggu fa woon waaw noonu la ko yàlla binde woon fa tur wa yegg yëpp boo nee sëñ Mbacke Madina ñëpp xam nañ ko waaye jëmb ja ñi ko xam bariwul ndax daawul génn lu bari daawee su ko gis lu bari ci yàlla ak alxuraan rek la mu sane kon nag tabarakallah ñu ngi leen di ñaanal yàlla ba bis ba ak jàmm incha allah ñu teewe ko ci barke Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf